bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci bis bu tedd bi ak ci waxtu bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu bàyyi fi sunu kilifa gu mag gi mu yàgg fi lool te ànd ak wér gi yaram ànd ak tawfiq ba eggale yéeneem yi mu am ci yoon wi am ko ci diine ji ñu leen di ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru safar alxayr di weeru cheikhul xadim wi muy sante sunu borom tabaraka wa taala ñi ngi jiital ci ndokkeel gi nag sëriñ bu mag bi nga xam ne moo ne ci sunu yoon sunu kanam di ko ndokkeel mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi ci xew-xew bu mag boobu di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu delloosi ko ay yoon yu bari lool te ñun ñëpp ñu fekke ko ànd ak barke ànd ak tawfiq li ñuy tàmbalee waxtaan wi rek mooy xew-xew bi nga xam ne moom lañ jublu dafa am benn waxtaan wu ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ko njëkk a woote fii ci Touba mu ci defoon ci xew-xew bi muy waxtaan wu am maanaa lool woo xam ne saa bu jamono dikkee buñ ko delloo siwaatee rek day mel ni tey la ko doon wax wala day mel ni xew-xew bii moo ko taxoon di wax maa ngi ko tàmbalee ci rek xam le ne màggal bis wala màggal ay bis lu ñu xam la lu ñu miin la ci mboolem diine yi ñuy tànn ay bis di ca màggal di ca sant suñu borom wala ñu di ca màggal suñu borom ngir xéewal yu mu leen ci defal mu ne nag bis yooyu nag amu ci benn bis boo xam ne amut sababu cosaan boo xam ne moo ko waral daal koy tàmbalee ca ayidul adha tabaski la ko waral sunu maam Ibrahima qissa ba ak feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mawlid muy gàmmu ak la ca xew lépp ci xeewal yoo xam ne moo tax ñu di ko màggal tànn ko yooyee bis nag ca la bis yi yeneen yi des yëpp soqi ko ñu di ko màggal nit ñu baax ñi di ko màggalal borom xam-xam yi ñëpp di ko jëfandikoo ci penku ak ci sow nee na bisub Sëriñ Tuubaa bii nag ci bis yooyee la bokk te gën caa màgg gën caa rëy mooy bis bi mu génnee dem ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la doon liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala te yàlla may ko ca mu laqee ca ay maqaama ak ay karaama ak ay xéewal yu màgg lool ba jéggi dayoo te suñu borom tabaraka wa taala defal ko mu digle moom Cheikhul Xadim digle mu ne tasrixan laa talweexan da koo digle bu wér junj ko xelmetewu ko waaye da koo digle bu wér a wér ci màggal bis boobu màggal ko màggal yi boo xam ne nag bi charte an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala laib charte boobu nag bu am solo la mooy nañ ko màggal nañ ko bégee nañ ci sant suñu borom tabaraka wa taala te lenn luy nuru luñ sib wala am pox wala ak pont ba caa nekk loolu nag lu am solo la loo xam ne mën nay fàttali wala bu baax ci màggal gi loolu mu wax nag ne bis bu ne ci bis yooyu nga xam ne diine yëpp am nañ ko di ko màggal te benn ñàkku ci sabab bis bii itam muy bisu Cheikhul Khadim ñàkkut sabab soo xam ne moo tax ñu di ko màggal sabab boobu nag ci li ñu ko jàngatee ci taarix ñaari sabab la sabab boo xam ne zahir la ci bitti mooy li feeñ waaye sabab boo xam ne baatin la diggante sëriñ bi la ak boroomam sababu zahir boobu moom ñëpp xam nañ ko mooy génne gi nga xam ne tubaab yi wala colonial si génne woon nañ ko sëriñ bi fii ci Sénégal tuumaal ko tuuma joo xam ne dara du ca dëgg génne ko ne day waajal jihaad contre tubaab yi day waajal jihaad yoo xam ne tubaab yi la bëgg a jihaatal xeex ak ñoom ci jaasi wala ci anganaay gannaaw boo xam ne ay jaxase yu bare dox na diggante ak tubaab bi jógee ci ay wàll yu bari yoo xam ne mënees na ko bañ a lim waaye jaxase yu bari daal dox na diggante ak tubaab yi ñu jaxase ko moom ne ko dafa bëgg lii ba tubaab bi ñaaw njott ci moom daal di koy tuumaal ne ko dafa bëgg a jihaad wala mu taal jihaad jublu ci tubaab yi ñu daal di koy jàppee loolu nag ba atte bu jàng lool ba dàq exilé ko génne ko am réewam mu daal di wax moom sëriñ bi ci boppam ca loolu ñu ko tuumaal ne axrajtumuni naatiqiina bi annani
abdul ilahi wa innani la mujahidu. kon sabab bu njëkk bi feeñ mooy tuumaal gi ko tubaab yi tuumaal ne dafa bëgg a déclarer jihaad jàkkaarloog tubaab yi xeex ak ñoom daal di koy saxal tuuma joojee atte ko ci ba génne ko réew mi ci ak tooñ ak ci ak ñàkk a maandu mu wax bayit woowu ne génne ngeen ma day ne damay jihaad te jaamu bi yàlla laa waaye li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la li ngeen wax ne jaamu yàlla dëgg la jaamu yàlla laa te damay jihaad waaye li may jihaad yi tey du ngeen foog jàpp na ay jaasi wala ay fetal laay jihaad ak yéen waaye lu may jihaad ak yéen bil ulumi wa bit tuqaa xam-xam ak ragal yàlla. damay faral di wax ne nag saa bu nekk sëñ Tuubaa dañuy dégg ay waxam maanaam tubaab bi bu fekkonte ne loolu jàmm dong la bëgg te noonu ko sëñ Tuubaa waxee noonu rek la ko déggee ci kaw gi kon du jotee ak moom dara damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla loolu ci saa yet du dara waaye tubaab bi moom xam na loolu lu muy tekki xam na jihaad ci xam-xam lu muy tekki xam na jihaad ci ragal yàlla lu muy tekki ba loolu ba mu ko waxee rek lañ xam ne kii moom moo mat a génne kii moom moo mat a dox digganteem ak lii mu bëgg a sémb loolu mooy sababu saayir bi nga xam ne moo waral tubaab yi génne ko réew mi mu am ay at yu bari ci biti waaye sababu baatin ba rek ba foofu fekk na sëriñ bi moom am na lu mu bëgg digganteem ak boromam am na lu mu bëgg digganteem ak boromam lu jafe daraja bu rëy lool ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacké waxee ca jumaay sëñ Mbacké Madina ja la mu fa jaayanteeg boromam am daraja ju mu bëgg joo xam ne daraja ju jafe la mel ni lu jomb daraja ju mooy xam yàlla àgg ci yàlla wóolu yàlla am mboolem darajaat yi nga xam ne dañ ko am ci imaan ak islaam ak ihsaan ca mat ga mu am ko noonu bu ko waxee ne ba may dem ci géej gi mboolem daraja boo xam ne nitu yàlla doon na ko am ci liimaan wala mën ko dem ci islaam wala mën ko am ci ihsaan daraja yooyu yëpp yàlla joxoon na ma ko waaye la ma bëggoon nag daa ëpp loola la ma bëggoon mooy la ca gën a mat imaan la ca gën a mat islaam la ci gën a mat ihsaan la ci gën a mat loolu laa bëggoon te loolu mooy moom la ahlu badr amoon loolu mooy boole ñaari wax yi ahlu badr lañ amoon weesuwul rek kamalul iman kamalul islam kamalul ihsaan ga ca gën a mat nga xam ne gën féetewu ko kaw loolu la ñooñu amoon tam bëgg a bokk ci ñoom ñu woon ko nag ñii nag bokk ci ñoom la koy maye du ay jaamu yàlla la koy maye daa mel ni jomm na ndax lañ defoon ba am ko wéy na tudd dellusiwaat kon ki koy amaat ay natt la ko suñu borom di teg yu rëy lool yu metti lool yu tar lool bu mën koo muñ te bu ko muñut tam ca lay alko danga ko muñ te boo ko muñee dellu gannaaw boo ko muñut dellu gannaaw ca ngay alko mu laxasaayu daal di nangu sart ba ne dana ko yanu feeg ruu gi mi ngi ci loxol yàlla feeg yàlla jëlul ruu gi moom dana nangu loolu bu ko yaram bi attane boolem natt bu ñu koy nattu rek dana ko nangu ngir lam ci séenu ci ay pay sunu borom tabaraka wa taala nag bi mu ko bëggee may loolu muy xemam di ko mébét te faaw mu am ay sabab yu ñu ko jaarale nag mu daal di boole sabab ya ak jëf ya li annahu rabata bil asbaabi afaalahu daban ala sawaabi mu daal di tabbal ci xoli noonu yi xoli colonialiste yi ñu daal di koy tuuma jooju ba yóbbu ko ci géej gi ba man faa def liggéey bi mu bëggoon a liggéey ba am li bëgg ñu may ko yoon woo xam ne nag ci la koy defee wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaka zaman ixraajahu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa samihi saariya ñu génn ko nag te génn googu ñu ko génn nag moom daf na ko siiw ndax ci lay amee lim doon mébét di ko xem ci la koy amee bis boobu nag kon ci saayir day mel ni bisu fitna la bisu nattu la boo xam ne ci la tàmbalee nattu yi nattu yoo xam ne jégg na dayoo ci ak metti ak tar ci niñ koy melale boo xam ne lamiñ sax mënu ko tudd waaye nag xalima it mënu ko bind waaye moom sëriñ bi ci boppam jàpp na ne nattu yooyee ni'matun fii tayyi niqma ab xéewal la goo xam ne yàlla da koo lëm ci biiri nattu faaw nga xuus nattu yi ba jéggi ko door a dem ci xéewal yooyu ndax mooy tax moom li mu bëgg ba nga xamee ne nag yàlla dimbali na ko rek mu am muñ gu mat sëkk am ngërëm lu mat sëkk ci sunu borom tabaraka wa taala muñ fitna yëpp mu muñ ko fitna yi nga xam ne da ko daan tuddee fitan suratul ankabut mooy fitnay suratul ankabut mooy lan mooy sunu borom def na ci suratul ankabut yéen nit ñi bu leen jàpp ne da ngeen naan gëm naa yàlla rek ma bàyyi leen faw ma nattu seen gëm ba xam gëm gi ngeen di wax ne nee na ci yéen dëgg la nit fii ak yàlla nattuwu ci gëm yàlla am yàlla nattuwu ko nattu yii nga xam ne moo nuy dal ay faatoog ay ñàkk ak ay yooyu du ay nattu dëgg-dëgg mooy nattu la ci sa gëm yàlla da nga ko am wala da nga ko ñàkk sëriñ bi nag ci loolu la ko suñu borom tabaraka wa taala nattu mu jàllee ca ni mu ci jàllee moo tax mu tuddee woon ko fitanu suratu ankabut moom nag mu gëm ne nag nit moom bu ko yàlla nattoo mu muñ nattu ba te moom dana ko muñ kon gëm na ne pay gi dana ñëw fa lay sa yasbiru alal balaa'i
illa alladi amana bil jazaa'i gëm gi mu gëmoon fay gi yaqiin mu am ko ci xam ne ne bu ko muñee yàlla dana ko fay moo taxoon mu mën a muñ ju toll noonu suñu borom taw ko daan nag fay ko fay gu mat sëkk goo xam ne amul app fay ga moom amul benn app ndax ku muñ yàlla lim la teg boo ko muñee te muñ nga sax ci yow ba nga jàll nattu ba yàlla da lay fay loo xam ne du am limite innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab li may fayee ñi muñ du am limite amul benn amul ñaar amul ñett dama leen di jóor rek laa leen defal waaye du dama leen di fay du am limite moom sëriñ bi ci boppam wax na ne ci biir bind bi ne saa bu natt bi masaan ñëw bu 18 safar ñëwaatee bi natt yi am sunu borom day ful nattu ya buñ ko nattoo téeméeri nattu ci at bii bu at ma delsee dañ koy teg téeméer muy ñaar téeméer bu at ma delsee ñu boole ñaar téeméer yooyu tegaat ci yeneen ñaar téeméer muy ñeent téeméer bu at ma delsee tey ñu boole ñeenti téeméer yooyu tegaat ci yeneen ñeenti téeméer muy juróom-ñetti téeméer loola saxoo ci biir natt bi yëpp at mu jot rek ñu dolli natt bi gën koo ful gën koo méttil ba nga xamee nag dem na ba ci at nag muy séenu nag natt yooyu nga xam ne dañ koy ful mu di ko séenu ne dana ñëw sunu borom tabaraka wa taala xamal ko nag ne natt yi moom jeex na li ci des nag mooy pay gi mooy ñëw waaye pay gi ni muy ñëwee ni natt bi doon ñëwee noonu la pay gi ñëwee dama lay fay goo xam ne saa bu at bi delsee dama lay fay gu toll ni nga ma la fayoon daaw bu déwénee ma fay la boole loola fayaat la ko noonu doon demee ca nattu ya noonu lay demee ca fay ga loolu nag rëy ci moom lool ndax loolu kenn mënu koo sant sunu borom tabaraka wa taala defal la lu toll noonu kenn benn jëmm mënu koo sant te ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ab sant kat dëgg la bu sant yàlla kenn mënoon ko moom mu mën ko waaye moom wane na moom mënut loolu lottu na ci aw làmmiñam lottu na ci ay jëfam kon sàkku na ci mboolem murid yi ak mboolem taalibe yi ak mboolem soppe yi ñu dimbali ko ci cant googu nga xam ne moom la bëgg sant suñu borom ci lu rëy loolu mu ko defal sant ko sant ci xolam ci xeeti cant yëpp xol bi ak làmmiñ yi ak yaram bi yëpp àndandoo di sant suñu borom tabaraka wa taala sant suñu borom ci xol nag man a cant ñett yooyu mooy daje cant door a am cant ci xol cant ci làmmiñ cant ci ay cër ñett yooyu bu dajewul rek bu ci manqué rek cant ga matagul cant ci xol mooy nangu ne xéewal gii kat yàllaa ko am te moo ko may kii wala moo ma ko may sëñ Tuubaa kat radiyallaahu taala anhu xéewal yii mu am jële ko ci sunu yii mu am ak lu mu rëy sunu borom tabaraka wa taala moo ko jox ci ngëneelam wa maa bikum min ni'matin fa min allah wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnat ni'mata zil abid bi kawniha ni'mata zil abid wala minnata zil abid xéewal ci yàlla la jógee kenn amut xéewal ku dul yàlla kenn amut may ku dul yàlla kon ku am may ku am xéewal yàlla moo la ko may loolu nga gëm ko ci sa xol waaye nag nga tudd ko ci sa làmmiñ nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith waaw moo tax Sëñ Tuubaa lu bëree bëri ci biir xasida yi ñuy gis ay may yu muy tudd ak ay xéewal yu rëy yu muy tudd yoo xam ne sax day rëy lool ci nopp yi waaye nee na loolu lépp defuma ko ngir puukarewu defuma ko ngir wanu waaye dama koy wax ngir sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal yooyu moom mooy xat qultu za tahaddusan bin ni'ami is waajibun fi char is shukrul mun'imi kon sant dañ koy def ci aw làmmiñ waaye sant dañ koy def ci ay cër yi day sant amalu ala daawuda shukra cër yi dañuy sant cant googee cër yi sant nag mooy fexe ba li tax yàlla bindal la cër yi bindal la xéewal yi yëpp nga fab lool lépp delloo ko ci sunu borom tabaraka wa taala def ci lépp lu mu bëgg te bañ caa def lenn lu muy tere wa qaliilun min ibaadiya shakuur moo tax cant jafe lool ba yàlla ne li ngeen di wax lépp dañ leen a ngi sant kat ñu néew ci yéen ñooy sant ndax cant làmmiñ mën naa yomb cant xol mën naa gën a yomb waaye cantu cër moom lii la yàlla jox ci xéewal muy xéewalug yaram xéewalug wér xéewalug lépp nga bañ caa def lenn lu naqar yàlla te def ci lépp loo xam ne lu neex yàlla loolu mooy cant dëgg te Sëriñ Tuubaa noonu la ko bëggee léegi nag mu wax ñu nag naka lañ koy santee yan wasaa'il yan moyen la ñuy jël nag bu ñuy demee bay sant xol sant suñu làmmiñ waaye sant suñuy jëf nan lañ koy santee bokk loolu boo demee ci xutba boobu nga xam ne sëñ Fadil radiyallaahu taala anhu defoon na ko leeral na ca loolu moom moo ca leeral loolu ba mu leer naññi mu ne màggal leen bis bii su ngeen koy màggalee jàng alxuraan tudd yàlla jàng xasaayid yi di joxe aw ñam ci ñi ñàkk di jokk ak bokk ak lépp jëf joo xam ne jëf ju baax la nga di ko def ci biir màggal gi ngir jàppale ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ci cantam googu cantuk alxuraan nee na nawaytu shukraka la daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam aliya shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari zil minan damay sant yàlla ci farata ak sunna te dama koy santee Touba kon indi gi ñu ko indi Touba day mel ni sëriñ bi junjoon na ko bu yàgg a yàgg
wa inda tuubaaya nawaytu shukraka la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi gis min waxilaam sant la fa sama Tuubaa ga yéene naa ko kon indi gi ñu ko indi Tuubaa day mel ni Sëriñ Tuubaa moo ko junjoon waaye lu ma lay santee mooy dama lay sant ci farata ak sunna sant ci farata nag mooy yooyu sëriñ bi tudd muy jàng alxuraan jàng xasida di leele aw ñam di yéene lépp loo xam ne lu baax la di ko def loolu mooy sant suñu Boroom tabaaraka wa taala cantuk farata ak cantuk sunna kon nan yàlla ñu dimbale ban àgg ca bis ba defee ko na ko borom bëggee ba lam ci digge ci ay may wala lam ca am ci ay may mu bokk ci ña koy jariñoo te bañ a bokk ci ña nga xam ne loolu sëriñ Fadil wax ne bi sharti an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala laib loolu ñëpp war nañ cee def seen xel nañ ko def ni ñu ko diglee te bañ caa boole lenn lu ñu sib wala lenn luy nuru font wala lenn luy nuru fo loolu nañ ko sàmm ñun ñëpp sëñ bi baax bii fi nekk ci suñ kanam digaloon nañu loolu nañu kenn ku ne jàng ab kaamil mooy la au shukuri bi qur'anin urattiluhu waaw la ko shukuri bi qur'anin kon alquran da ciy sant yàlla moo tax sëriñ bi digle na nañ sant yàlla jàng ab kaamil sant la yàlla Cheikhul Khadim waaye sant Cheikhul Khadim ñi nga xam ne moo ñu defal xéewal yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu جنات يا الله خيوم خط ختالي ما كنت أعلم بخير كسب إلى الجنات يا الله أرسلت لي واجد الأسمان دونا لك الوجود لازي لبا